bismillahi irrahmani irrahim wassalatu wassalaamu ala ashraf alambiyaai walmursalin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. kon fan yi noo ngi toll woon ci ginnaaw bu Xuseynu demee Kuufa ba woote ba lu mat juróom-ñeenti junni ñii ne fukki junni ak ñaar topp ko ñu ñëw ci Sayyidina Aliyun daje fa moom ca béréb bu ñu wax Ziqaar. Aliyun yónni ku ñuy wax Qanqaa ibnu Amr ci Talha ak Zubayr ca Basra ngir woo leen ci ñu ànd si ak mbooloom jullit mi te bañ a tasaare mbooloom. Qanqaa dem Basra jëkke soxna Aïcha radiyallahu anha ñëwee laaj ko ni ko indi yaay dama doon laaj dañ maa yónni mooy laaj ba xam lan moo la andi fii. soxna si ne ko xanaa defar rek defari nit ñi dee mu fi andi. Qanqaa sàkku ci moom ne ko kon boo mënoon a yónnee ci Talha ak Zubayru ñu teew fii ngir ñëpp déggaloo yonent bi ñu ma yónni ci yéen. noonu soxna si yónnee woolu Talha ak Zubayru ñu teew si. bi ñu teewee Qanqaa laaj leen ni leen man de dama wax leen ni leen man de dama laaj soxna si umul mu'minin sababu lan moo ko indi fii mu wax ne dafa ñëw ngir defare diggante defare nit ñi. yéen nag ñu ne ko nuyu itam de loolu mënu fi indi muy ak defar. Qanqaa ni leen dama bëgg a xam gan anamu defar ngeen di bëgg ak nan lay nekkee defar googu nan lay nekkee ni leen daal di wàcc ak ni leen bu fekkee xam nañu li ngeen wax danañu dëppoo danañu ànd ak yéen bu ngeen waxee lu ñu xamul nag ànd du mën a nekk. ñu ni ko ñi rey Usmaan daal topp leen ba fayu deret jooji yi moo ñu tax a jóg ndax bàyyi ko ak bàyyi alxuraan lay teg bàyyi deret Usmaan ak bàyyi alxuraan lay teg. waaye Qanqaa ni leen yéen ñi ko rey ci waa Basra rey ngeen leen tey jëkk ngeen di leen rey ngeen gënoon a tegu ci ak njub ci ginnaaw bu ngeen leen rey ndax yéen rey ngeen téeméeri nit rey ngeen juróom benn téeméeri nit juróom benn junni nit jóg mere leen dem dara ji. yéen a ngi sàkko jot ci Xurqus ibnu Zuhayr juróom benn junni nit aar ko ba mën leen jot ci moom. bu ngeen leen bàyyee li ngeen doon bañ da ngeen ci dugg muy da ngeen bàyyee alxuraan kon bu ngeen xeexee ñoom ñu gañe leen ci la mbir mi ëppee kon ñàkkoon ci dugg sax ko tam. dëgg la li ngeen di wut ak defar la waaye nag la cay topp ci aw ay de mooy yées lii fi nekkoon mooy yées lii fi nekkoon. te it ni ngeen lotte ni ngeen tëlee jël dereti Usmaan ca Xurqus ngir juróom benn junni la ñu ko aar na ngeen xam ne Aliyun moo leen gën a tële ci jamono bi ñu toll ci rey ñi reyoon Usmaan ci di ko lijjanti moo leen gën a tële lijjanti ko. li tax mu di leen bàyyi di leen yeexe di leen teelu mooy bëgg a teey ba muy am posé bu mu leen jàppi ñoom ñëpp fayul Usmaan ndax jamono bi ñu toll nii dëkk bu ngeen dem rek juyoo gaa nga fa dëkk yi yëpp amul juyoo xanaa ab xalifa bala mu mën a lijjanti dara yëf yi day def tekk ba rafet te dara néewul tekk fi mu toll lépp jaxasoo. nii nag maa ngi leen di xamal leen mbooloo mu bokk ci Rabiha ak Mudar
ñu ngi jóg di dajaloo ngir bëgg a xeex ak yéen ngir lii jot a xew ko si néew muy ñi ngeen jot a rey loolu na ngeen ko xam bi mu waxee loolu soxna Aïcha ne ko waaw léegi kon yow loo xalaat mu ne ko li ma wax mooy mbir nii xew ba noppi te mooy rey gi ñu rey Ousmane xew na ba noppi la koy saafara mooy dal ni teg bu ngeen ñëwee jaayante si ak ñun topp Seydina Ali loolu màndargam yiw la màndargam yërmande yàlla la danañ ci mën a jaare it ngir deret ji ngir di sàkko nu jot ci waaye bu ngeen bañee nag loolu màndargam mbon képp lu bon képp lay indi ak it ngeen ñàkk nu ñàkk jàmm daal mooy li gën te nit bu tànnee jàmm suñu borom mën na ko wërsëgal dama bëgg nag ngeen nekk caabi yiw di ngeen ko nekkoon bu jëkk bu leen tàbbal seen bopp ci musiba bu leen nu ci jéem a tàbbal ndax boobu waaye nit ñëpp leeree alegana ko ñu ne ko li nga wax rafet na léegi dellul bu Ali yun ñëwee amee xalaat bu mel ni bii nga am kon léppay baax mu dellu ca Seydina Ali wax ko xibaar bi loolu yéem ko mu rafetlu ko lool ba nit ñi dem bay bëgg a dëppoo ba jàmm di bëgg am loolu nag jàmmoo googu nag am na ñu mu neex ci nit ñi am ca ñu mu naqari soxna Aysa yónnee ci Aliyun di ko wax ne ko damaa ñëw rek ngir defar si ñëpp bëgg mbooloo na ànd ak Aliyun bëgg mbooloo na ànd ak soxna Aysa bëgg Aliyu waxtaan ak nit ñi fàttali leen jamonoy jaahiliya ak texee di ga ñu texee di woon ci ak tàqaliko fàttali leen li leen islam defal ak texe gi ñu texe ci booloo gi ñu booloo ni leen man kon ëllëg damay laxas leen waaye nag bu kenn ànd ak nun ci kenn ci ñu jàppale woon ñaray Usmaan bu mu topp bu ma topp bi mu waxee wax jooju nag kilifay xawaari ji rayoon Usmaan daal di dajaloo ko mel ni al Ashtar ak Suray ak ku ñuy wax Abdullah ibnu Saba te moom lañ xame woon ibnu Sawda ak ñeneen ñu mag ñaari junni nit ak juróomi téeméer ñu ne waaw lii lan la xalaat bi lu mu daal ni Ali yu ndax xam ngeen ne moo gën a xam alxuraan ñii di sàkku dereti Usmaan bu duggee ci waxtaan ak ñoom ñu dëpp rek te musiba lay doon ci noonu te yéen li mu wax dégg ngeen ko li am kon mooy ëllëg ñëpp dinañ complot danañ daje contre leen ñëpp daal yéen lañ soxla nañ ko muy Seydina Ali ak ñi mu àndal ak mbooloo mais ñëpp yéen ñi lañ soxla ñu ngeen def ndax ñu néew ngeen te ñoom ñi ngi bari lool luy xalaat Ashtar ne ñun xam nañu xalaatu Talha ak Zubayru ci ñun ñoom bu ñu jekkoo du dara du ko jar ci ñun waaye xalaatu Ali ba léegi moo umpee moom lañ xamagul bu wéree daal ni ànd naag ñoom loolu li muy tekk mooy ñun ñëpp kon dëppoo nañu ci sun deret yi te bu demee noonu nag kon bu ñëboo Ali mii ñu teel koo rey mu fekk Usmaan bu boobaa nit ñi duñu am pexe fokk dañ naan cell kat dañuy mën a noppi waaye Abdullah ibn Saba ne ko loolu du xalaat buñ ci duggee yi duñ jàll keneen jóg ne tey ñu leen fi bàyyi ñoom ñëpp weddi leen dem seeti meneen réew muñ làqutu ji am ñu nu aar foofa ibnu Saba ni ko loolu du xalaat ndax fi mu toll nii bu ngeen ko defee dem bari ñu di leen seen nee loolu moom xalaatu ko dañuy daal di ñëw ca saase jàpp leen rek yéen daal seen jëgg mi ngi ci biir